wa huwa moom alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man ihtada képp koo xam ne jube nga bi hët yihi ci njub gi alquran jàngale kooke naa la dina am huda njub ga Yàlla bëgg cib jaamam wa yaxtawi teyit kooka dana am alfawsa ak texe xadda keroog ëllëg di bis penc saa ismatin dana nekk di ku ñu ñoŋal min niqami ca mbooleem mbugal ya nar a xew keroog bis penc wa huwa alquran kitaabuhoo mooy téereb sunu borom bi nga xam ne almubiin mooy téere bu leer nañ téere boobu nga xam ne jaa dikke na ko maanaam andi na ko bii téere booba natbul amin aji baax ja tey ku ñu wóolu di ka nga xam ne mooy sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad mi ngi ko andi nag bi isni rabbil alamina ci ndigalal borom bindeef ya di yàlla kooku di yàlla moo jox yonent bi ndigal mu andil nu alquran hudan ak njub rek moo ca nekk li haawil aqami njub goo xam ne képp ku ca teg sab tànk di nga teg sab tànk ca yoon wu jub wa xocc njub goo xam ne mooy njub gay taxa àgg fa yàlla mooy njub gay taxa am ngërëmal yàlla ci mbooleem yoon wi nga xam ne mooy yoon wu mag wii nga xam ne moom la yàlla rëdd te mbooleem yoon ya ñëw muy mbooleem téere ya ñoom ñëpp alquran mooy seen njiit yoon wi alquran rëdd joxañ ko ku ci teg sa tànk te koo bàyyi di nga am ngërëmal yàlla daa dem àjjana kon alquran moo làmboo loola wa huwa alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man adbara képp koo xam ne won nga ko ginnaaw anhu alquran wa ma tadabbara te settentooloo li nekk ci alquran yow moomee won ginnaaw fii alquran te settentooloo fii la ca alquran kooka asa mooy na rabbal wara borom bindeef yi jëmu jooju nag uddu xookatan dina nekk ab reetaanukaay li lu wami ñeel ña nga xam ne ñoo nekk ci ki yeddeel ñamata di ta dese ñooy ree kooka kon kooka ak suufeem moo gën a suufe way suufe ya ku dem ba nga xam ne egg na ci mata di ba way suufe ya di ko ree kooka gën naa suufe way suufe ya muy kay xeeb alquran wa huwa alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man sabata képp koo xam ne saxal na fii di jàng alquran ak di ko jëfe walam yaltafita te geesuwul leneen ludul alquran kooka sa amalin muy boroom jëfe la alquran santaane jëmmu jooju yàkkoonu dina nekk fata waaju baax joo xam ne inda sakoori fasantaakoon ba di yàlla al akrami kay ngeen ji aji tedd foofee dina fa am darajaay tudd waaju baax maanaam jaamab yàlla bu baax te ku am daraja joojo fa sunu boroom de dugg àjjana woowa alquran allazi mooy téere ba nga xam ne man niktafa képp ku ko doyloo bihi moom alquran ihtawa dana laq maa la nga xam ne xadd kafa doy na sëkk jëmu joojee doyloo alquran wala yu laq yi dootul dajeek ku lafa benn diis ci addinaam ak ci àllaxiram diis ya nga xam ne sawil aza ma ngay jóge ca ñay waroom ak lore jëmu jooju doyloo alquran yàlla dina ko musalloo ca loole di bàyyi ko ca ñay waroom ak lore bil karami ci tedd nga ji nekk ci alquran te moom mu saxoo jàng alquran ak di jëfe la alquran santaane yàlla dina def ci moom karaanga yooyu man Sëriñ Tuuba Ahmadu Rabbiya sant naa sama boroom
ala kitaabi ci téereem boobu di alquran allazi téere bii nga xam ne ala mooy téere bu kawe bi te it moom alquran kawe na kulla kitaabin bépp téere nuzila bopp wàcce na fa sunu boroom kon yow jàppal ne yonent yi fi jiitu woon Muhammad téere ya ñu wàcce woon yépp alquran moo leen kawe te ku yem ci alquran da nga amaale la nekk ca téere yooyee kon maa ngi sant sama boroom mi nga xam ne moo ma jagleel alquran bi kalkali ci sama xol wa bil fahimi ak ci wa bil fammi ak ci sa gémmiñ man Sëriñ Tuuba askuru rabbiya sant naa sama boroom al azim kay aji màgg ala kitaab yi ci téere bii de alquran al hakim téere bi téere bu ñu xereñe wa fustu texee naa maanaam amee naa fii ci alquran bil uloom ci ngën ji mag ab xam-xam amee naa ko ci alquran xam-xam boo xam ne tofohimu dana wedem loo saa talafumi kay boroom ak daggee kitaabu rabbiya téereb sama borom boobu di alquran alkitab dëgg nag moo di téere boobu mooy téere sax bin nasi nekk na ci yaxit salikal kitab boobale téere di alquran sunu borom ma nga cee wax ne alif lam mim zalikal kitab maa ngi leen di yëgal ne téere bii moo di téere usimtu man ñonge naa bii ci alquran min itab ci mbooleem xeeti yeddeel ya man Sëriñ Tuuba alquran a tax ma ñong ca mbooleem yeddeel ya wa jaalibaati saqami ak mbooleem luy waral ak mbugal ak i mitit ak i jafe-jafe alquran moo tax mu mucc ca yooyee nga xam ne mooy waral ay tawat huwa alquran xalilun mooy sab xarit wa habib tawit mooy sab soppe mox ni yan am naag doy lu sëkk lii ñeel sa jëmm ji ci alquran doy na ma sëkk an tabib wallis may wutib docteur lii ñeel ma alquran mooy sama docteur lépp lu ma yëg ci tawat ci saaw yaram alquran moo koy saafara yuhibbu nii bëgg na ma bii ci alquran allabib jëpp aji xellu ju ma bëgg man Sëriñ Tuubaa alquran moo tax mu bëgg ma kooki ma bëgg yatlu bu tey sàkko xayra laqami jaar ci ngën gi yoon ngën gi xal ngën gi ngir mu sell ma nga xam ne ku ci jaar egg fa sunu boroom saa su ma bëggee alquran moo tax mu bëgg ma teyit dina am loolee muy sàkku muy yoon wu sell wa yaa xayra sikrin yow ngën ci ab téere muy alquran nusila bopp sunu borom wàcce na la teyit yaa nga wàcce min xayri rabbin jóge ca ngën ji ab buur ngën ji ab boroom anzala te muy aji wàcce la yow alquran taqoodu yàlla def na nga omat liya jëme ci man Sëriñ Tuuba nusula nganale ga nga xam ne min sil baqa tukkee na ca aji des ga kay boroom des ga di sunu boroom wal xidami tey boroom ak jëkk di sunu boroom yaa xayra zikrin yow ngën ji ab téere di alquran xad bada bopp feeñ na mi man tukkee ca ka nga xam ne safaahi moo ma sellal man Sëriñ Tuuba setal ma man Sëriñ Tuuba abada ba faaw xalli dan na beelal nga lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba raqada yaatug dënd saa amanin def ngay may boroom ak wóolu waxidami teyit may boroom ak liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anta yow di alquran rafiqi yaay sab àndaale lil jinaan ba àjjana yaa man yaay téere bi nga xam ne yasoonu lii yaa ma ñoŋal teyit ñoŋal nga almakaan mbooleem samay makaan lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba yow alquran yaa ma ñoŋal yaa ñoŋal samay dëkk samay daaru samay daara samay kër samak njaboot samay dongo Sëriñ Tuuba nee na wattu tayibu tayit selle na lii ci man aljanaan saab xol
ci alquran moo sellal sama xol. yaa xayra zikrin yaay ngën ji ab téere di ngën ji téere ba nga xam ne muhkami téere bu ñu xereñe la. yaa xayra zikrin yaay ngën ji téere boo xam ne rutila des koy jàng bi fammi ci gémmiñ fammi zakirin gémmiñ a ka koy jàng tala mu ngay tudd baat ya muy neex ci xol. te si sa daraja suxliya sux yàlla jiital na li siwaaya mu jëm feneen fudut fi man ña nga xam ne xallaa ay nooni lislaam lañu di samay noon man Sëriñ Tuubaa mi liggéeyal lislaam di liggéeyal Muhammad. ci sa daraja yow alquran yàlla jiital na ñooñu ñu dem feneen fudut fi man. wa kun liya ci sa daraja yal na ma yàlla defal wa akimi may ngën ji aji xereñe may ngën ji aji xereñ tey xereñe mboolem julit ya luy tax ñu am ngërëmal yàlla ci samay bind samay téere ak sama yar ak teg gi ma leen teg ci lu leen di jural ngërëmal yàlla amin. yaa xayra munzalin yow yaay ngën ji téere buy aji wàcc jóge fa sunu boroom téere bopp yuri dees na gis ca téere booba maa la nga xam ne xaaba fadduna maanaam mëseesu koo gis ci benn téere saa tadaburi ca képp kuy settantal xam na ne li nekk ci alquran mëseesu koo gis ci benn téere. rabbi sama borom di yàlla yu safi sellale na fikar yi samay xalaat bi ka ci yow alquran bi xayri tuxami ci lu dul jenn tuuma. yaa xayra zikrin yow ngën ji téere di alquran xat jamaha téere bopp dajale na xayral uloomi mbooleem ngën ji xam-xam waqama te yàlla dogal na nga notal ma liya ñeel ma hidaaya samay noon man Sëriñ Tuubaa ci yow alquran laa jariñoo ba not samay noon ci barkeb yonent bi ci sa barke yow alquran. wa maana tayit ci sa daraja ak ci daraja yonent bi la ma yàlla fegal mi nii ci sa jëmmi ji aza tawahumi lor yay bàyyi ko ci ña nga xam ne ñooy sosalaate ñooy tuumaleeti. ante yow alquran sabili yaay saaw yoon wala anis te yaay saaw wéttal man Sëriñ Tuubaa xutta amat nga lii jëmale ci man Sëriñ Tuubaa fa iqal maqis loo xam ne kowe na ay xalaat ak xiyaas bi xidmatil maahi tayit ci sa daraja yaa ma ommatal ba ma mën a liggéeyal aji far jëkkeefar di yenent ba arrahis ko kii nga xam ne mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam te mooy kilifa ya mu kayisi yaa ma jox ak ñaw bil mulhimi jox ma ak yenkawal goo xam ne ànd naak ak ñaw ba ma mën a liggéey rasulillah yi na ma ko bëgge yow alquran. yaa xayra sikrin yaay ngeen ji téere ba nga xam ne xat maha far nga maa la nga xam ne saaxa qalbi naqari woon na saab xol fa maha nga far ko ba amatut. habliya yal na yàlla may ma ci sa daraja kaw nii sama nekk gi man Sëriñ Tuubaa mufliha ma nekk di aji texe bil munzili ci darajaay téere boobu di alquran te ñu wàcce ko ci Muhammad. maa ngi ñaan loolu ci darajaay Muhammad ak ci darajaay alquran al mufahimi alquran moomu nga xam ne mooy dégtal la jara dégtal di ko dégtale ci ndigalal yàlla jaar ci Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci moom alquran te moo gën a dégg ñëpp alquran. bi ka ci yow alquran saaltu lay ñaane maliki sama boroom kaw niya samak nekk man Sëriñ Tuubaa noora saaliki may leeral képp kuy soobu ci diine ngir sàkkoo am ngërëmal yàlla yal na ma ko yàlla may man Sëriñ Tuubaa may leeralal kookee ba mu xam fi muy teg tànkam ba am ngërëmal yàlla amin. ci sa daraja yow alquran ak darajaay yenent bi nga xam ne mooy Muhammad te ñu wàcc la ci moom mu di sunub yenent
wasin jaza yal na ma yàlla def may ñoddi wasin jaza bin yal na ma yàlla def may ñoddee man Sëriñ Tuuba naasiki jaamikati yàlla ya ma di leen ñoddi ñuy gën a jaamu yàlla di gën a xam ni ñuy jaamoo yàlla ba am ngërëmal yàlla dugg àjjana amin yàlla ma yàlla def may ñoddi ñooñee di jaamikati yàlla ñu jëm ca yàlla bi ma ca mbooloo ma nga xam ne an jalaa ñooy dundandoog man ñooy dund di ma gis may jëf di jàng li may jàngale ñooñee yal naa leen ñoddi bañ am ngërëmal yàlla amin wal mubhami ak ña nga xam ne juddooguñu téere yi may bind di ko fi bàyyi man Sëriñ Tuubaa yal nañ ko jàng ba ëllëg ñu xam fi ñuy teg seen tànk ba mën a am ngërëmal sunu boroom ba mën a dugg àjjana amin muy gune yi nga xam ne mooy nun ñi nga xam ne téere yi Sëriñ Tuubaa rek lañu jàng ba tegu ci njub bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yàlla bëgg yonente bi te yal nañ ci yàlla saxal ba àjjana amin wa an yaqooda yal na ma yàlla def may ommatu aka ommate li nabi jëm ci yonent ba fi abadin ba faw bi nuq bi ba man ak ñamay ommat nun ñëpp nu bokk ca tànneef ya amin salaama yi yaari jàmmi ak yaari tarari sunu boroom ya addina ak alaxira almuqarribi yal na ko saxal ca ku jege yàlla ka di yonent bi muhammad alayhi salaatu wasalaam yal na ko saxal ca moom bilantihan te bu mu am fu mu koy yemale wal maqtami te bu mu am fu mu koy jeexale yal na yàlla saxal jàmm ba faw ba keroog bis penc yal na continuer di saxal jàmm ci yonent bi ba faw ba ajjana te yàlla bu mu am fu mu koy yemale foofu la Sëriñ Tuubaa jeexale jës bu nag mooy téere bi nga xam ne dalay joxañ melekaani yonent bi dalay joxañ melekaani alquran day julli ci Muhammad di ko tagg di julli ci moom di joxañ melokaan wa ba téere ba jeex mu di ko tëje nag baat yii di ber yàlla di ko jombale lépp lu yellul ca moom mooy subhaana maa ngi joxañ sell ak sunu boroom sell goonga nga xam ne rabbika sa boroom sell na ko rabbil isati tey boroom tedd nga amma ca na nga xam ne yasifoona ña ngi koy melal noona te melu na fop subhanallah yàlla jomb na loola muy takk soxna ak am doom Sëñ Tuubaa nee na yàlla jomb na loola yàlla tamit wax na ko ci alquran ne jomb na loola wa salaamun musalam nga moom sunu boroom alal mursalina yàlla na ko dollee wàcce ca yonent ba walhamdu ak cante lillahi aji yey la ñeel yàlla rabbil alamina kay boroom bindeef yi téere boobu mooy Jazbul Xuloob ku ko dégg na nga ñaanal sunuy way jur yal na yàlla teral leen ci àjjana yërëm leen te jéggal leen ñun ñi ko doon jéema nabi di ko teg nga ñaanal sëriñ Mabéye yal na ko yàlla yéege ci àjjana ya gën a kawe ñaanal sëriñ Mbàkke Gey xalifaab sëriñ Mabéye mi ne nu baa ba nu ne bàyyil moo ki magam sëriñ moo ki rakkam sëriñ Amsatu Gey ak sëriñ Cheikh ak seen ak njaboot yal neen yàlla dolli teraanga ak jàmm yal neen yàlla gërëm yal neen yàlla may lépp lu ñu bëgg addina ak alaxira ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam barke borom Touba numéro bi nga xam ne nag manees nañoo woo ngir gàggantinu sunuk matadeeg sunuk ñàkk fasaa mooy 76 684 12 04 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo nga tudd Cheikh Mbacke Ndiaye Cheikh Mbacke Ndiaye